aca mu ngi noonu jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf jërë ngeen jëfati mbokku téléspectateur Sen Info 8 TV gannaaw bañ sant yàlla baax a baax jullit yonentam bu tedd bi sangu sang yi sallallahu taala alayhi wa sallam macha allah ngën gi mindeef moom mi nga xamante ni moo waral émission bi ñu ngi daal di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax am mbégte ak contentement ci teewaat ak yéen seen beneen émission kennal Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp bàyyiwun kenn di ñaanal yàlla borom bi réew mi yàlla si yàlla def jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax waaye tamit di ñaanal sama waa ji yàlla na ko fi yàlla bàyyi muy Cheikh Boul international surtout borom Ndiassane bu baax a baax a baax waaye tamit di ziar bu baax sama xarit ba Cheikh naa Cheikh Sadibou ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Cheikh Xatab waaye tamit ibnu Cheikh Mahfous di ziar kilifa diine yëpp di ziar surtout Seydina Mouhamed yëpp waaye tamit di ziar xalifa général yi nga xam te ñu ngi ci réew mi yëpp waaye tamit di ziar sama xarit ba sama waa ji Serigne Mame Malick Sy bu Cheikh Mouhamadou Mansour Sy di ko ñaanal yàlla borom bi mu yàgg fi loolu tey nag seen émission kennal Seydina Mouhamed àndandoog kilifa àndandoog ndaanaan àndandoog tàggatu Seydina Mouhamed koo xamante ni naa la moom it l'international la waaye tamit national pire la fii nga xamante ni moom mooy diwaanu Sénégal ku ne xam na ko ci réew mi muy Serigne Ngagne Samb fii ci Mbour macha allah ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax waaye balaa dara rek dañ koy bàyyi mu nuyu ak réew mi yëpp macha allah ñu ngi lay ziar. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. waaleykum salaam wa rahmatullah. di nuyu waa téléspectateur Sen 8 Info. Sen Info 8 TV. Sen Info 8 TV. ndeysaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. di jiital si nuyoo bi ci waa kër Seydouna Mouhamed yëpp nag. sallallahu alayhi wa sallam bàyyi wunu kenn. waaye di nuyu. xalif général des Tidianes. Serigne Babacar Sy Mansour. ndeysaan macha allah. di nuyu bu baax. Serigne Mountakha xalif général des Mourides ak xalif généraux yi nekk ci àdduna bi yëpp nag. incha allah Serigne Modou Maam Cissé xalif général bu jaamal ñu ngi koy nuyu. macha allah. waaye di nuyu bu baax sunu sang bu tedd bi ñu nekkal fii ci Mbuur di Serigne Mamour Sy. ndeysaan borom araka ñu ngi koy nuyu. di ko ziara di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. waaye ñu baal ñu rek ñu nuyu dawaayir yi nga xamante ni ñoo nekk Mbuur yëpp président daayira yi. Seydina Aline Niang di nuyu présidente bi Sali Diagne soxna Khady Ndiaye Adja Maguette Fall Fadaya di nuyu daayiratu mutamassikina yi ak jeune Tidiane Mor Thiane bàyyiwuñu kenn di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ma dalal tey di Serigne Papa Gueye di ko ñaanal jàmm ak sutura ak Serigne Souleymane DG ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama rakk ji ma àndal di alhaaji Mame Mor Dia wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah am na solo bu baax a baax am nañ mbégte bu baax a baax tamit ci li nga xamante ni moom mooy présentation bu am solo bi waaye it nuyoo goo de te émission moom balaa muy démarrer jëm fenn faaw nga nuyoo ndeysaan law kaana sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah madiu nabi allahi asqa qabudi yonen bi ndeysaan est-ce que lima hada min fadlin wa fakhrin wa sudadi ku bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amma saara man yudlila bi tawaddudi yonen bi ndeysaan mooy taalaw fay ndi li nabi Muhammada ya rasulallahi Seydina Muhammad lanu yaakaar bu naree ñaaw mu jàlle noo waay jàpp na bil mustawa ku gën ku bëgg Seydina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala ruhi Seydina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadi fil asaji wa ala qabri fi qaburi wa ala alihi wa sahbihi inti alhamdu allahumma salli ala ruhi sayyidina muhammadin fil arwahi wa ala jasadi fil ajsaji wa ala qabri fi qaburi wa ala alihi wa sahbihi inti alhamdu moom dong lañu yaakaar bu nere ñaamura mu ñoo wirdawul azba la tadjar biza abadan innal manahila tahmi min madaya ilal manahila habibi
macha allah ndeysaan am na solo bu baax a baax ni nga ubbee ci yonente bu tedd bi sangu-sang yi borom émission kennal Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam am na solo bu baax a baax a baax ndeysaan kontaan nañ trop macha allah bég nañ waaye ñu dugg rek ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi waaye tamit muy fi nga xamante ne rek foofu laa war a mën a njëkkee mooy ku ne xam na bu baax a baax Serigne Ngagne Samb ci biir département de Mbour waaye ku ne xam na ko tamit ci réew mi macha allah muy mbégte tamit ci télé bi muy mbégte ci émission kennal Seydina Mouhamed sallallahu waaye tamit muy mbégte ci tarixa bi nga xamante ni moom mooy tarixa Cheikh na Tidiane waaye tamit rawatina kër Cheikh Sidi Hadji Malick Sy waaye Serigne Ngagne ñu gis ni tant yi fii Mbour foo geesu rek jam ci Serigne Ngagne Samb tant bu waaye geesu rek moom ngay woo loolu moom secret bi ci baat bi la wala ci yëg doomu aadama yi la wala ci wàccee sa bopp la loolu nga ñu ci mën a wax. Serigne Papa loolu moom dinañ kontaan pour tontu si. ndeysaan nit ñi moom ku leen yëg rek ñu yëg la ku leen bàyyi xel ñu bàyyi la xel ku leen fonkit ñu fonk la ku leen bëgg ñu bëgg la mais boo leen lijjantiwul ñu bàyyi la fi nag dem doxi seen i soxla jàpp naa ni yëg-yëg gi la ndaxte ñun ku ñu gis rek def nañ la comme suñu bopp bëgg nañ la tamit ndax yàlla moo wax nañuy teral doomu aadama nañ fonk doomu aadama moo tax ku ñu gis rek fonk la te boo fonkee nit ñi rek bu yàggee ñu fonk la kon loolu rek mooy waral yenn saa yi moo tax ku ci am sa tante jàpp nga ni bu Ngagne Samb mu ñëwul sax loolu du neex wala du ko mën a def kon jàpp na ni yëg yëg doomu aadama yi rek la ndax am na ñu ñu raw ci réew mi am na ñu ñu dàq ay baat mais yëg-yëg bi la loolu daal lañ ci mën a wax insha allah macha allah ñu gis ni tamit Ngagne moom ci tant yi la yem wala parfois day dem studio génne ji benn son wala dafa yem ci tant yi rek yemuñu ci tant yi rek ndaxte yàlla xam na ni maa ngi fi mu toll nii ci 3 clips yoo xam ne def naa leen te am na clip bu nekk en cours bi sama 4e clip mi nga en cours nii CD li ñu ci def bari na lool ba fi mu toll nii am na boo xamante ni mi ngi en cours encore bu bees CD bu bees génnagul mais mi ngi en cours loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ndax suñu liggéey du dara lu tagg Seydina Mouhamed moo tax ak Covid bi li ñuy def ci ay son dafa bari ñu ngi tamit génn woon nañ clip waaye ñu ngi génnewaat beneen clip ci biir Covid kon 2 clips ñu liggéey nañ ko ci biir Covid 19 bi pour bégal soppee Seydina Mouhamed yi nga xamante ni ñoom loolu rek la ñu am ñu leen ciy bégal moo waral li ñu liggéey mu bari lool kon daal mu mel ni Ngagne mañ daan gis ci tant yi tey yàlla def na programme amatul Covid bi ñëw na ba tax na nag dafa beru ci ruqam di filmer wu di dem ci di def ay clip ay son ngir bégal soppe yi macha allah waaye ñu gis ni tey parfois gars yi dañuy faral di dajaloo di jàpp bés boo xamante ni dañuy dem di répéter wala ñuy dem di waxtaan pour mën a répéter li nga xamante ni moom la ñuy waajal ci son yeeg mbir yi waaye yow wala li ngay ànd ak groupe parfois parce que parfois gars yi dañuy def benn groupe boo xamante ni dañuy wut nuñ ko tuddee yow moom da ngay répéter ak waa ji nga xamante ni moom nga defal sànq duo bu am solo bi di répéter la wala don bu leen yàlla may la wala xol yu ànd la waaw moom suma rakk la waaye ñun amul àllarba bu dul def répétition ndeysaan àllarba bare duñ ci dem daayira ñun ñëpp dañuy dajaloo def suñu répétition lii ngay gis ni ku bokkul si ñun mënoo koo way ñu ma daaneel li mu yëkkatee loolu tàmm ànd la ak def répétition toujours lañ koy répété ngir lu gën a bëggal soppee Seydina Mouhamed macha allah alhamdulilah waaye mu mel ni boo gisee tamit biir Mbour man bokk don bi nga xamante ni moom la Serigne Ngagne Samb di jàngee man bàyyiwuma ko xel ci beneen moom bu ma déggee don bi dañoo xam ne tey moom bii baatam la moom yow da nga am ci keneen koo xamante ni moom ngoy roy ku ñu xamul wala moom nu mu fa demee noonu. waaw loolu moom Hadj Papa sama yëfi bopp la. ndeysaan parce que nit ku ne war nga am sa yëfi bopp loo xamante ni ku ko dégg. ni lii Ngagne Samb la. ku dégg Abdou Aziz Mbaye nit kii Abdou Aziz Mbaye lay roy ku dégg Duudu kenn ni kii Duudu kenn lay roy ku déggit Serigne Ngagne Samb ni kii de Serigne Ngagne Samb la am na air yoo xamante ni si ñun da ko koy dégg boo ko déggee ci keneen it ñun lay toppandoo loolu su ne ñun ñoo ko créé ñoo ko génne ba tey jii clip bi ñuy woy lépp lu bees lu nit musta dégg la macha allah loolu yàlla mu ñu si dimbali macha allah alhamdulilah waaye nag xam naa ni moom émission bi moom du jàll mukk wala mu demaat mukk te woyaloonu Alaaji Mansour ma ca gannaaw baayam ndax xam naa ni it boobu air it man ràññee naa ko ci lool tey bokk na ci air yi ma gën a marqué ci say air macha allah. waaw demal ci baayu xalifa bi. أصبحان وبلو في آفاقي منهمرا لا أصبحن سوق فيه جدوى وأصبح
وابل في آفاقي منعمرا لا يسمع الناس خرقا جدوى تلقيتك فيه جدوى فيه جدوى يا رام سيد القادي مالك سي في جدوى في جدوى في جدوى يا رام سيد القادي مالك سي في جدوى يا رام سيد القادي مالك سي في جدوى أولين يا رام سيد القادي مالك سي في جدوى بالله خليفة بابكر سي جلنا ndamlang في جدوى maniku ma soppal Serigne Babacar Sy loxoy ca kaw في جدوى waaw ana soppey Serigne Babacar Sy loxoy ca kaw في جدوى leen Mouhamadou Mansour gannaaw baay Mansour ay baayu Serigne Mbaye Mansour gannaaw baay Papa Gueye la ni wayal Mouhamadou Mansour gannaaw baay Serif bu moom la ni wayal Mouhamadou Mansour l'international moom la ni wayal Mouhamadou Mansour Serigne Souleymane la ni wayal Mouhamadou Mansour عرفت الورى شرقا وغربا وراء كمثلي فتى منصور في سائل الورى إذا سابق الأكوام يوما إلى العلا يكون إماما في الورى والورى محمد منصور دفلني نمقل على منصور نيلني نمقل على منصور عرفت الورى شرقا وغربا وراء كمثلي فتى منصور في سائل الورى إذا سابق الأكوام يوما إلى العلا يكون إماما في الورى والورى محمد منصور سبنا بي لني ويا محمد منصور واو Serigne Mbaye Sy Mansour dalal na xel yi fii jadwa في جدوى في جدوى Serigne Mbaye Sy Mansour mag ñee ko fi teg fii jadwa macha allah ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mansour Sy Bal Xawmi bàyyi Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes macha allah am na solo baax a baax waaye xam naa ni dañuy daal di rek dugg ci li nga xamante ni rapidement moom mooy projet yi après ñu dem ci kàddu gu mujj gi incha allah taala. waa Haji Papa projet yi mooy fi mu toll nii wax naa ko sànq ñu ngi def nañ benn CD bu war a génn incha allah rabbi incha allah CD bi dafa ànd clip ñetti morceau la bu ci ne ànd clip te ñu ngi si woy ay mag ñu baax macha allah benn bi ñu ngi si woy Mame Abdou Cissé sa jaamal ki sant jaamal en 1910 beneen bi ñu ngi si woy Alhaaji Ahmed Dem sa Sokone di maamu Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaat beneen bi ñu jagleele ko ki nga xamante ni nag moo gën ñëpp baay ma gën ñëpp yaay ma gën ñëpp ay maam ma gën ñëpp ñu Seyduna Muhammad moom lañ ko jagleel comme ni émission bi tuddee kennal Seyduna Muhammad projet yi mooy loolu woy nañu rasulallahi ak ñi nga xamante ne ay punkalam lanu ndax Seyduna Muhammad ne moo ni al ulama warasatul anbiya ñi fi wuutu rasulillahi mooy boroom xam-xam yi kon ñu xam ni kooku di Seyduna Muhammad kenn du moom moo tax ñi ngi ñaan yooyu noonu ñu xamante ne ci projet yooyu ñu nekk yàlla na ci yàlla def jàmm defal ñu si ndam bi barkat Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñan ngay sant ñan ngay gërëm ñan ngay jaajëfal waa cant gi moom du weesu kenn ku dul sama xarit muy Seydina Alioune Niang macha allah yàlla dafa ñu boole ci daayira soppee Seydina Muhammad bii muy entrepreneur boo xamante ni lépp lu mu am joxaat na ko daayira soppee Seydina Muhammad
bu gàmmu amee moom mooy jënd nag bi bu ñu dee dem Tiwaawan mooy jënd gasoil yi bu ñu dee génn dem fu mel ni Ndakaaru Kaolack yu mel noonu ci ay télévision moom mooy joxe carburant bi kon lépp alalam yëpp da koo jëlaat delloowaat ko Seydina Muhammad kon Seydina Ali ñu ngi ko ci sant bu baax di sant ki nga xamante ni sunu mag la alxaaji Mamor Samb ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla ci disponibilité am di sant sunu magit Serigne Mandiaye Guèye di ko nga xamante ni kenn la si ñun di ko ndokkelaale démb mu am doom ndeysaan tuddee ko sang bu tedd ba Seydina Muhammad ñun ñëpp ñu nga àndandoo di ko ci ndokkeel bu baax a baax di ndokkeel xaaji Malick Niang soxna Sali Diagne Khadijatou Ndiaye Maguette Fall Fat Daaya waa daayira soppe Seydina Muhammad yëpp ak waa daayira secteur 4 bi nga xamante Mor Thiane moo ko jiite ak Serigne Gora Dieng ak Papa ak ki nga xamante ni moo yor wàllu organisation bi di Pape Dabo ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant leen ñaanal yàlla macha allah am na solo macha allah kàddu yi tamit am na solo bu baax a baax a baax gaa ñi mu nekkoon seen émission kennal Seydina Muhammad ñu ñëwoon seet si Ngagne Samb tàggatu Seydina Muhammad ci daayira soppay Seydina Muhammad loolu yaakaar naa ne du hasard macha allah taala gaa ñi mu ngi noonu jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf jërë ngeen jëfati mbokk téléspectateur Seneinfo TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu